alel bi mooy si aaya bu ngeen di suratu Yusuf wa fawqa kulli dhi ilmin alima donc fii nii du alima de jàngal baat bi mu leer alim nga naa jàngal baat mu leer yaa alima di ma ne la du alima jàngal baat bi mu leer alim moo fi nekk alimun la wa jàngal baat bi mu leer alim de lañ wax Cheikh Thiam moo ko alima nga wax Cheikh Thiam gis nga ñun ni ñu nangoon moo xëy loolu ko ñëwal fi ata Yunus ata léegi fii nii naa la indil dégginu Abdallah ibn Abbas turjumaanul Qur'an man Abdallah ibn Abbas tafsiru déglul mbokk bi bu dee da ngay ruube ñu wàccee la directement Abdallah ibn déglul mbokk bi déglul Abdallah ibn Abbas Batia yéen wallaay rek est-ce que da doo ngeen ko a baax wàccee rek benn kii yoon nii indiwu fi lu toppandoo Yunus dafa mel ni yow Moustapha Gueye numéro 2 da la neex dafa mel ni Moustapha Gueye numéro 2 da la neex non Moustapha Gueye sama papa daf ko bëggoon quoi ba daf ko tuddee doom moo tax waa ji bi ma ko déggee moo tax bref ñu ngi door a comprendre parfois su ma koy jam ne saf ñaangel affaire yooyu noonu sama papa du ko danaan yow da ngay diingat affaire yooyu noonu Moustapha Gueye borom xam-xam la affaire ma ne ko Moustapha Gueye pas-pas dafa yoroon pas-pas sofiyanke bi nga xam ne si ni tey bu demee si ñi day wax lii wax mais Moustapha Gueye sofiyanke la woon ñaseen la yow xam nañ ko mais Moustapha Gueye sama papa wax dëgg yàlla da ko tuddee doom wallaay sama rak Moustapha la tudd Moustapha Ndiaye Moustapha Gueye lañ ko tuddee sama papa dafa ñu daan yóbbu si Moustapha Gueye moo tax waaj bi ma ko déggee muy wax dama ne kii Moustapha Gueye la teg mu fa demee noonu mais ñun luñ soxla Moustapha Gueye génn am xayr ñun fu mu toll ñun soxla luñ soxla moom mooy tey Cheikh lii mu kii lañ soxla sallallahu alayhi wa sallam ay tegtal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox léegi yow ñëwal ci loolu ñun lu yàlla wax ak yonent bi non nangul Yunus ki depuis sànq ñu koy laaj si loolu ñëwul si loolu ñu nekk ci kaw am na ñu nekk ci kaw salaamaaleykum voilà juste pour leeral lënt bu mu indi aaya moom nu mu ko firee mooy Yunus wàcceel ki voilà aaya bi moom nu mu ko firee moom mooy boo xamee loo xamul waroo ñëw loo xam ne juste xamoo ko da nga ñëw weddi ko comme ça noonu la firi aaya bi firiwul loolu dara jegee ko sax aaya bi lu mu wax moom mooy Abdallah ibn Abbas boo demee tafsirul Baghawi qaala ibn Abbas si aaya bi nii Abdallah ibn Abbas nee na fawqa kulli aalimin alim plutôt ila an yantahiya al ilmu ila allahi taala fallahu taala fawqa kulli aalam donc fii nii Ibn Abbas mu ne ku xam ku nekk am na ku la ëpp xam-xam ba mu yegg fa yàlla mooy ku ëpp xam-xam ñëpp yàlla mooy ku nga xam ne moom moo dominer xam-xam moom mooy ku ëpp xam-xam voilà ku ëpp xam-xam si mbindeef yàlla moo la féete kaw donc aaya bi finalité moom mooy wane ne yàlla moom moo féete kaw ñëpp si xam-xam comme nu ma ko firee Abdallah ibn Abbas noonu la ko firee bu dee da ngeen reetaan leen Abdallah ibn Abbas moom firi tafsir bi mu ngi si al-Baghawi juste pour leeral la par rapport à sànq ngeen di excité wu ni bref nañ ñëw si yeneen mbokk yi peut-être bu ñu mënee leeral incha allah. toujours noonu la ñuy def même waa jëlee passé ba mu ñëwee woon fay dem sootul kaf dem ñëw tafsir ñuy reetaan seen gàtt alwa bu pare jàpp ni ñoom ñoo dégg kii turjumaanul alquran la kii turjumaanul quran yàlla yonent yàlla moo ko ñaanal dégg alquran Abdallah ibn Abbas aleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi teema laa indi sa écran bu ngande bi est-ce que loolu nan lañ koy defee sax non problème bi soo ko defee bu ñu dugalee ay yu bon quoi. non pour yow nga ñëw ci écran bu ngande bi quoi. non instant yi si position bii nii du mën a nekk. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yunus. bokk ñu ngi lay ziar. yàlla nangu ko. waaw xam nga ci li may jiitoo mooy débat dafa ànd ak déglonte ëdëb tamit bokk na ci lool ñu déglonte parce que Alaaji Moustapha Gueye bu dul dara sax am na lu mu liggéeyal diine l'islam ngeen wax ak ki dugg bañ a dugg ci yeneen détail parce que am na yoo xamante ne moom pour man en tant que jullit ak moromam rawatina ki dëdd àdduna am na loo xamante ne warul
comme débat moo ñu kon indi ki fi dugg moo tooñ de moo ñëw topp moo ko fi toppandoo moo mbokk ko fi bi toppandoo. loolu léegi kan lañ wax Moustapha Gueye lii moom mooy seen Fatou problème du yéen ngeen tamit da déglu ngeen pourtant ngeen dugg di jaxase. seen lii sa problème mooy doo dugg leen di déglu jaxase yow. problème bi ngeen am mooy doo leen déglu foo leen dégluwul xam-xam problème mu nga am yow mooy dugg déglu di jaxase ñu ne kii nii mu ngi toppandoo diw nga ne kooku noonu xaw ma lan ak lan ak lan kooku da nga wax ay mbiram kii justement Yunus mu ngi expliqué kooku noonu bëgg bu mu ko bëgg papam bëgg bu mu bëgg kooku noonu mbokk bi ragalal yàlla te nga ñëw si sujet bi yaa ngi jaxase nga naan du ngeen déglu. amal ëdëb amal yar tuuti waaw yow mi amoo adab waxtaan yow. yow amal yar tuuti rek boo amee kenn yar du wax ëdëb kenn du wax ëdëb adab la ñuy wax kenn du wax ëdëb adab la ñuy wax adab la ñuy wax kenn du wax ëdëb. wala xëy na làmbinu saalum bi la rek xëy na ñàkk olof maa la gën a nekk Saalum fépp maa la gën a nekk Saalum ëdëb waaw amul bu la kenn. neexee xam nga ñun dàggasante wuñ bu dee dàggasante la man mun naa wàcc amul benn problème waaw ok amul solo loolu amul solo. dàggasante amu fi parce que moment xaaral wax yi yëpp amul solo li yëpp amul solo. dañ ne Cheikh nee na benn peru salaatul faatiha day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois benn la ci lu mu sosal yonente bi léegi ñu nga layal loolu. mani ok ndax Cheikh Tidiane dégg ngeen ci salaatul faatiha fu Cheikh Tidiane tudd taggee boppam wala mu tudd boppam laaj bi du loolu de. déedéet dama fa lañ jëm dañuy àggali xam nga lii mooy seen problème du ngeen déglu boo laajee da ngay déglu gàgganti ma waaw mais bu la laajee tam da ngay tontu non da ngaa posé question mbokk bi mbokk ibnal kay moor yi bref xaaral ma noppi la may jaxase tur bi da ngaa laaj da laa laaj nga posé question nga ne du ngeen déglu lii mooy seen problème yow ñu laaj la nga laajaat beneen laaj nga ne lii mooy seen problème du ngeen déglu yow ça va du ngeen ko laajee du ngeen ko may mu wax loolu fu ngeen ko teg di ngeen di déglu déedéet kii est-ce que ça va dañ laa laaj justement yow nga posé beneen question dañ laa laaj question yow nga posé beneen question mooy est-ce que fekk ngeen si salaatul fatiha chef muy tagg boppam la posé question loolu laa wax ba pare nga kii di wax nga ne ko bu yéen lii ma seen problème du ngeen déglu. waa léegi yow. ma ne Cheikh Ahmed yow ça va yow est-ce que rek tey. dégg ngeen ko Cheikh Tidiane yi. Ibnu bul sori Ibnu léegi gëm nga ni Cheikh moo wax ci téeram ne. benn peru ngeen neex a waxal parce que amoo leen yar. waa xaaral. éducation amoo leen ci dara. waaw déglu ma gëm nga ni Cheikh moom moo ne benn peru salaatul faatiha day toll 6000 fois loolu gëm nga ko mu ngi ci téeram gëm nga ni moo ko bind moo ko wax. amoo leen yar mooy tontu bi amoo leen yar mooy tontu bi de. man lu ma jaaxal mooy problème bu mu am. bay para wàcci quoi. ñu laaj ko mu laajte beneen question. saa waay di wax mu ne ko loolu di question bi mu ne ko lii mooy seen problème lu ngeen déglu. loolu ma jaaxal léegi kenn su duggee comme que ñoom dañuy wax lool dañ koy bàyyi nañu bàyyi Cheikh bi mu wax après léegi keneen jël tontu affaire yooyu noonu ñu bàyyi ko ñu laaj ko question bi mu gaaw bismillah beneen mbokk bi Mouhamed. Mouhamada ubbil sa micro. maa ngi leen di ziar bu baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziar bu baax. jërëjëf ziar boobu. alhamdulilah. juste di rafetlu rek li ngeen di def nii di ko rafetlu lool xanaa parfois di leen bàyyiloo xel benn affaire bu ndaw rek mooy parfois da ngeen xaw a modéré li ngeen waxee quoi maanaam des fois da ngeen def attaque personnelle maanaam li ngeen def rafet na trop macha allah yàlla leen ci yàlla fay yi mais des fois di ngeen attaqué nit si personne am wala affaire yooyu noonu man loolu rafetlu moom même bu fekkee sax yéen la àndal si li ngeen def maanaam waxi Cheikh bii nii d'accord benn yoon waaw. mbokk bi kan lañ attaqué si personne am s'il te plaît. ah déglu ma rek déglu ma sëñ bi. xam nga lii mooy indi problème aussi. xaaral maa ngi ñëw maanaam position bi ngeen nekkee nii si laa nekk man nii mais parfois da ngeen di wax nit ki ba mu gis ci boppam
waaw loolu daal dama yéeféer jàpp yi dañ doon gis seen bopp si yonent bi lu mu doon wax loolu du question bi de da nga ne parfois dañuy wax ba attaquer nit ki si personne am loolu kan moo ko def kañ la am fan la amee. sànq ba léegi maa ngi déglu sànq ba léegi maa ngi déglu Mhm, xam nga mhm. kon bu amul woon du ma ni am na maa ngi déglu ah bu bah baax si man weddi naa li nga wax donc voilà donc firndeel ko kañ lañ wax attaquer ko si personne am am xam nga loolu est-ce que dégg nga li nga wax am nga ci droit kan lañ attaquer si personne am maam jëmmi nit ki nga attaquer ko si jëmmam ma ñëw jàkkaarloo Yunus ma ne ko sa nopp bi dafa rëy non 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 déedéet non non affaire kan yi moo dañuy def loolu genre yooyu xam nga yaa ngi sos du tuumaal ay doomu aadama am mbokk bi ragalal sa borom yal na yàlla sàmm la ma ne li ngay wax bàyyi leen di jug di jaxase ay mbir waaw mbokk ñu ngi lay jaajëfal baax damaa jàpp ne damay jaxase ñu ngi lay voilà ñu ngi lay jaajëfal Cheikh bi ah parce que yaa ngi tuumaal ay nit xayakallah ah kan lañ fi attaqué si personne am subhanallah ki si kaw dafa bëggoon taal caméra am quoi. non nii moom nii du am problème nii kii bi nga def nii peut-être beneen live la dégg je sais pas c'est bizarre xam nga parfois TikTok nga nekk si benn live nga am bëgg di dégg beneen live peut-être non c'est te daanaka di dégg live mbirti mbirti des fois des fois gars yi dañuy am intention bëgg dafa am lu ñu lay kiiwee visionné bu yàgg léegi dañuy dugg nag loolu il faut ñu jàllale ko quoi fekk non mais loolu day indi jaxase parce que day indi lënt suñ koy déglu ñoo xam ne fekkee wuñ bismillah salaamaaleykum na ngeen def waaleykum salaam wa rahmatulah na ngeen si jàmm alhamdulilah alhamdulilah waaw na ngeen def gars yi ngir yàlla duñ ñëw layal ay ñoom Majnun ba mu des jaahidi yàgg moom bu ñëwee duñ ko dugal. Majnun du layal Majnun da lay traité doomu xaj de keroog de fii la dugg. layal nee na doomu xaj de la lay traité du leer laa la seen benn lan taalib moo tax seen lan moo benn tax taalib bu ngeen dee posé question du ngeen déglu nag ngeen may ba kenn di posé question kenn di tontu ah mais taalibe kenn ngeen di Bamba posé dalal question taalibe Bamba bismillah marhaban dañ doon waxtaan entre ñun rek yow kii wagul su ngeen yow posé duggagoo si question kii bi waxtaan bi di waaw waaw léegi maa ngi leen di topp léegi sànqale mais su ngeen posé question waaw yéen bu kii ngeen posé question bu waree tontu du ngeen ko may mu tontu yéen ñëpp koy waxandoo comme li ngeen naan ko day ruube yéen yéen a koy ruube ci suuf yéen may leen ko mu non tontu non bu dee wóolu ngeen seen non xam-xam da ngeen koy bàyyi mu mbokk appliqué bi xam-xam du loolu mooy problème la justement tontul ñu fi nekk ñëpp tontu wuñu dañoo ñëw di poser ay questions tontu wuñu de dañoo lay ñu baax suñu baax di leen di tontu pourtant seeni question moo indi ñu dugg si yeneen sujet yi waaleykum salaam ñoom dañoo génn sujet bi war a tontu ñu ne déedéet damay ñëw kii leen de dénk leen dénkaane boobu daa ay question la ku si njëkk ay question la posé deuxième aussi comme ku ñëw ñu posé ko question mbokk bi marxab dalal rek ñu déglante donc ku ñëw dafa posé question bal sax dafa ne dama leen di posé question bu ngeen posé question bu ngeen tontoo sama question yëpp ba pare si laay door a leeral wekki ku deuxième bi dañ ko posé question mu ñëw posé moom beneen question cheikh bi nee ko loolu noonu du mbir du question bi mu ñëw ne lii ma seen problème du ngeen déglu yaa ngi posé nit question ba pare déglu woo ko bon yow ñu posé la question yow nga retourné beneen question ngay plaindre le fait que dégluwuñ la loolu yëfi nit la donc yow boo ñëwee naa dañuy déglu nit yi bu ñuy tontu wuñ dañoo posé yeneen question donc ragal leen seen borom nit day dëgg au moins en principe donte kii non dama ko noonoo waaye dëgg moom bul ko defar yàlla ma leen gënal bu dee fa wàllum dëggu man yàlla ma leen gënal parce que li may wax daf ma ñor da yàgg naa leen teewlu conseil la woon si voilà donc dëggu nag day waral bañ a déformer situation dëggu li may wax nii sama travail bàmmeel laay mais comme marhaban léegi question bi léegi si yow la dal may ma wax waaw léegi mën ngaa indi leeral si sujet bi depuis sànq dugguñ si sujet bi doy na waar may ma wax la leen si sujet ngir yàlla bu ngeen yéegee ngeen wax directement xam ngeen mawdu bi yéen a ngi seetaan live bi depuis sànq xam ngeen sujet bi ñëw leen ngañ ba day tolloog waliyu bu jaamu yàlla junni at bu baax toppatoo leen ko quoi
ibnu waaw ibnu kaddu Xumayni waa xaaral ibnu al Xumayni wa- kay moori kaddu kay moori ibnu al kay moori waaw ma ne sa gars yi déglu ma sa gars yi lu ñu yàq suñu temps dafa bari quoi man Yunus la rek mais bu doon man xam ngeen ma man dama lay laaj boo kiiwul wàcce naa la dama waaw lay bro Cheikh ba tey wàcce na leen de man maa fi nekk di lii rek. non gis nga Yunus seen débat bi kenn yàqoo ku dul wolof mii ci suuf na déglu na noppi nit ñi wax moomul débat bi. man je vous recadre déedéet man je vous recadre. xoolal li may wax je fi suis dàgg sant fi déglu rek. je vous man waxuma ak recadre yow ñii laay wax si déglu. man je vous recadre. waaw déglu fii rek. nag nga ma fekk mbokk bi xam man nga bu li dee da nga ne wax ma yow ni nga waxal dañ ah la bu fi fekkee wàcce. ne da ngeen a ubbi seen voilà débat man. non de je maa ngi leen di recadre déglu wax. voilà j'ai pris un Ngeen rôle pare ma de recadrer cette da ngay wax si sujet bu mbokk bi wala nga wàcc t'as pas le choix en fait. yàlla ñii. bàyyil xel benn loolu amoo loolu Yéen a ngeen bëri stratégie de. damaa bëgg mu leer da ngeen di wax si sujet bi wala ngeen wàcc c'est tout émission bi xam nga lan la c'est pas négociable depuis sànq yéen a ngi perte loo suñu temps wallahu mustaan. émission bi du émission lan mooy thème bi. waaw déglu émission bi déglu leen du émission wu ñëw naan Cheikh bi waxal bu baax sa micro bi kenn déggu la. ok ma ne lan mooy émission thème bi du émission wu ñëw naan da ngay yeddaateeg da ngay ñëw joxe ay conseil wala da ngay ñëw naan da ngay tari ay aaya jour bu ñu amee émission pour conseil nga dugg joxe conseil émission bi xam nga lan la émission dafa leer ay firnde lañ soxla yéen ñi gëm Cheikh Tidiane yéen ñi gëm salaatul fatihi ana seen firnde ci Cheikh ngeneel yu mu indi ci salaatul fatihi c'est simple dama ñaan bokk yi bu ñëwee di wax leen sax bu leen topp sax ci wax jooju ndax loolu seen stratégie la bu ñëwee di wax sax tënkaat leen ne leen thème bi lii la loo xam ci lii mu jeex yow sax beneen ku fi ñëw ñu laaj la ñetti yoon tontu woo wàcce ko bu négocier voilà yéen ñi layal yéen ñi nekk fi taal seer yi live lu la ngeen wax ko di saagaak lu la ngeen wax ko ngir dañoo wax ci salaatul fatihi nee naa leen ñi ngeen yaakaar ci xam-xam woo leen mi ngi nii di live woo leen am nañ TikTok dofuñu dina jàpp leen live bi am na 2 heures de temps gis nañ ko sénégalais tay amee connexion moom nit ki lu mu bon chaque 3 heures de temps di ko dugg xool sa connexion gis nañ live bi te Cheikh bi sànq loolu si xamul xoolal ñu bloqué woon bi ma duggee di régler affaire bi ñëpp laa dindi. mu ngi noonu lu mat 20 personnes yëpp laa dindi. yéen ñii taxaw fee di mbow bu ñu paree live pare nga taxaw fee di mbow ko saaga ñun dañ leen woo ci xam-xam dama ko jaawale sax dugal. ces gars yi dañoo am ay stratégie pour nous faire perdre suñu temps en fait. Yunus kii waa day wax ko fay ñu ko léegi lu ñu soxla mooy woo leen koo leen yaakaar ci xam-xamu borom xam-xamu tijjaan yi ñuy layal salaatul faatiha woo leen ci koo leen yaakaar ni borom xam-xam la ñu ngi fii ba fii ak yeneen 2 heures temps ñu ngi fi woo leen ñu ñëw ñu lay li nga xamante ne moom mooy salaatul faatiha wax bu Cheikh wax sol ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam c'est simple ñu leen di xaar nag mu leen may temps ngeen dem woo leen téléphone ñu ñëw woo leen bu fekkee gisuñu live woo leen nee leen ñu ngi live gars yi nee na ngeen ñoo layal waaw man xam ngeen ni ma jaaxal mbokk yi mooy gars yi seen man maa ngi gis seen vidéo yi ñoom ñu ñuy saaga rek fan yi mais ñooñu ñëpp live yi ni mën ñu dégguñu ko quoi ah parce que ñoom ci internet bi kay wax dëgg fa yàlla benn question bu simple depuis ñaata weer ñoo ngi koy posé benn question bu simple mais pourquoi ñëw tontu question bi c'est très simple quoi mais on ne répond pas à une question par une question ñëw fii di jaay philosophe ak yooyu intéressé wuñu ay may leen ko mu déglu xam-xamam amul xam-xam affaire bi c'est très simple yàlla nee na yonentam nee na et puis point final ku nekk dem quoi ñu dem tëddi moo gën quoi mais toog fii depuis combien de temps ñoo ngi wax ngeen di wax ñuy wax mais mënu leen indi benn damit preuve ah dimbal leen nag ñun xam-xam lañu bëgg quoi ah dañu bëgg nekk ay tijaan au moins quoi comme jën yeeg yooyu nii nekkee tijaan dégg naa jën yi ci géej gi sax ay tijaan lañu donc ñun war nañu mën nekk tijaan quoi. c'est simple méttiwul affaire bi laa bi c'est simple affaire méttiwul vraiment méttiwul daal. répété waat ko pour ñu ko déggul. waaw Cheikh wax na ci téeram ay mbir yu bari mais dama leen di indil ñett ba ñeent ba juróom bu si njëkk nee na salaatul faatihi bii mu ne yonente bi moo ko jox soo ko wirdee benn yoon day tolloog nga wàcc alxuraan 6000 fois loolu firnde lañ soxla na firnde ñaareel bi nee na salaatul faatihi boo ko wirdee benn yoon day tolloog bépp sabbal yàlla ak bépp zikr ak bépp julli bu ñu julli ci yonente bi bépp jaamu yàlla daal ci gàttal bépp jaamu yàlla ñetteel bi nee na benn per bi soo ko wirdee day tolloog wali yu bu jaamu yàlla junni at ñeenteel bi nee na soo ko juróomeel bi soo ko wirdee benn per sarfa boo ko wirdee dañ ci sàkk téeméeri
malaaka bu nañu sàkkal ko xaw ma téeméeri nangami làmmiñ ñuy wirdu salaatul faatiha c'est simple yii nii asalaamaaleykum. te yii yenn kese la ci yii yenn kese la ci dañoo soxla yii nii ada ay preuve am li wane ni cheikh yonente bi moo dajeeg moom ñeneen yi mu def salaatul faatiha ana preuve am lii lañ soxla. asalaamaaleykum Alfahim. naam aleykum salaam. aleykum salaam wa rahmatullah. waa léegi kii yooyu noonu Alfahim wax yëpp damaa bëgg a xam ban téere la nekk ban téere. jawahirul maani. jawahirul maani. الفصل الباب الرابع الفصل الثاني. ما ne est-ce que قد صح أن الشيخ تيجان قد كتبه. كتبه علي حرازم صاحب جواهر المعاني اسمه علي حرازم يا أخي. علي حرازم مو بند جواهر المعاني ginnaaw bu mu ko bindee cheikh mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko feeñu ne ko kitaabi hada wa ana allaftu sama téere la man maa ko bind man yonent bi. ñoom jawahirul maani dañ ko kii directement si yonent taf yonent bi ne téere yonent bi la carrément Ali Harazim moo bind téere bi da doon laaj cheikh sa'altahu thumma sa'altahu radiyallahu anhu et cetera sa'altuhu plutôt donc voilà dafa nekk yoo xamante ne nii Ali Harazim donte moo ko indi toxal ko wax ne cheikh moo ko wax loolu tey jii nii waxu nit par exemple tey jii bàyyiloo nit bu toogoon sa wet wala boog ngeen bokkoon jamono mu dem ba nekkatu fi kooku ñëw bindal la téere boo xamante ne mu ne yow yàq parce que loolu ba léegi leerul sama bopp. mënut a leer sa bopp ndax yow téere bi jàng jawahirul maani mbokk bi baal ma moom jàng cheikh bu muy baal ma xaw ma ba xam dégg nga ma. gis naa ko mais comme dama ne. est-ce que dégg nga li ma la wax. man yaa ngi may dégg est-ce que. Cheikh ñu ngi lay dégg waaw. waaw ñu ngi lay dégg. léegi Fouad yow sa problème mooy Aliou Harazim ndax la mu wax dëgg la ndax la mu taxal wóor na. waaw wax ji xam nga tey jii nii ku mu neex rek nga jël ci benn wax nga ne diw moo ko wax xam nga loolu yomb na. waaw yow sa problème mooy ndax Aliou Harazim la mu ne Cheikh moo ko wax est-ce que loolu dëgg la wala dëgg comme yow siqa Aliou Harazim moo tax heure bu ñu waxee ne Cheikh Tidiane moo ne salaatul fatiha moo gën nangam man loolu du ma ko gëm. est-ce que xam nga ni. léegi naka ngay gëmee wax. est-ce que xam nga vrai Tidiane bu la déggee dina la mën a vrai Tidiane laa la wax bu la déggee nga ne. ngay sikki saaka ci Aliou Harazim vrai Tidiane de. la mu toxal du question man dama ko. léegi cheikh bi voix d'or dafa ndànk cheikh bi laaj ko moom naka la def ba gëm tarixa Tidiane yi ak tey yow tarixa Tidiane yi source yi foo ko jëlee. moom Tidiane la moom. non tarixa Tidiane man bi ma koy jël nekkul ne ay moo gën ay nangam moo tax ma jël ko de. waxuma la lool de maa am yëg déglu waxuma la lool de. dama ne yow source yi nga am source yi nga am tey ba jël tarixa Tidiane ya tey tarixa Tidiane yow boobu noonu tey source yooyu foo ko jëlee yow foo ko jëlee fu dul ci Jawahirul Maani ak ci Ali Harazim daa am feneen foo ko jëlee yow. jëlewu ma ko ci moom de. yow boo ko jëlu si moom yow si ñi nga ko jëlee laa ñooñu si kan lañ ko jëlee ñoom. déglu ma rek. en fait va door question bu la Younus bëgg a posé moom mooy yow am nga si wax yoo xam ne da nga naan cheikh nee na yoo xam ne gëm nga ko noo def ba gëm yu ni cheikh moo wax loolu. nu mu def ba gëm ne tariqa Tidiane man su ma waxee rek di ngeen comprendre. déglu ma rek man maa toog ba am yëg-yëgu ne dama koy jël man ma jug dox ba ville fii nii man li may wax fii may wax Ismaïl xam na ko ville de Saint-Louis fii nii. ci imam bu ñuy wax Abdallah Cissé ma demal sama bopp mu jox ma ko mais pas ay que man du ma toppee sëriñ moo tax ci fil bi wala moo taxaw ci potolamp bi wala moo naaw fii déedéet. mais attends va door lu mu la jox wirdu cheikh la jox. va door non mais may leen mu tuuti mais va door xam nga Abdallah Cissé xam naa ko bu baax frère la ci man. waaw xam nga ko bu baax waaye. non déglu ma rek xam naa ko bu baax parce que frère la ci man. waaw. Abdallah Cissé pas bi mu gëm man maa ko dégg mu wax moom lii ñu wax ci tarixa Tijaan moom yëpp la gëm ah. waaw mu wax lan. non mu lii ñuy wax nii maanaam lii ñuy wax nii ci saraatul Fatiha ak yëpp moom loolu la gëm pas-pasam la. ci ngi ne léegi yooyu noonu. waaw pas-pasam la man xam naa ko feneen ma ko. koy jox waxuma ko
bi ma koy non def du waaw defuma ko xam nga xoolal suufiyee déglu ma rek suufiyee dafa am ñaari parti suufiyee dafa am nee nañu loo xam ne dañ koy wax penc mi ñëpp dégg am loo xam ne seuls les initiés lañ koy wax kooku ci base soufisme la bokk man nekkoon naa suufi jaar naa ci tasawuf non axi déglu ma moom moo ma déglu jox ma wér moom moo ma jox wér mais man ki waaw ma teg mais demal ki ci ma moom teg déglu ma rek waaw mais demal ci moom déglu là en fait problème moom mooy là c'est da ngeen yéen a ngi personnaliser affaire yi surtout non il t'a pas mbir bi dit moom non mooy non téere bi il t'a pas dit mbir bi mooy léegi dañuy wax ci taxqiq téere bi tijaan yi bu li téere référence la si ñoom Jawahirul Maani Ali Harazim moo ko bind pour tijaan yi pour tijaan yu ni voilà pour tijaan yu ni Ali Harazim fiqa la fiqa la ku wóor la élève si élève attends si élève cheikh yi la bokk cheikh Ali Harazim bu mu bindee téere bi au début dafa bëggul gërëmul woon téere bi en réalité dafa surtout début bi dafa plagier lu bëri si beneen téere bref léegi cheikh mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo feeñuwaat ne ko diggal ko ni téere bi nañ ko bindaat naam téere bi sama téere kitaab yi haada wa ana allaftuhu sama téere la man yonente bi moo tax cheikh kii waat validé waat téere boobu noonu téere bi Ali Harazim mooy bind di laaj cheikh laaj naa cheikh si mbir sàngam mu ne nàngam laaj naa cheikh mbirum sàngam mu ne nàngam laaj naa cheikh mu wax ma ba dem ba téere bi jeex cheikh validé téere bi jamono yi muy dund téere bi validé na ko ba ne yonent bi nee na cheikh mu ne yonent bi nee na lii sama téere la man yonent bi man maa ko taalif donc téere bi jamonoy cheikh existe na ba pare ba cheikh validé téere bi loolu moom du débat chez les Tidiane loo ci xamul Cheikh nee na donc débat bi ngay indi fii faux débat laa koy mën a woowee en fait. Cheikh am na fu mu wax téere bi moom wér nee na téere bi Jibril Jibril ci boppam xam nga bee yonente bi mais dafa waxaat ne Jibril ci boppam moo ko wàccee ci boppam moo ko jox salaatul faatiha. waaw xoolal déjà se contredit bref. waaw wax na ko boobu dëgg léegi voix d'or yow voix dure xaw ma yow da nga am contradiction yow mënoo ne jël nga wirdu salaatul faatiha te wirdu salaatul faatiha bii nga jël yow Aliou Harazim moo la ko xamal ba pare ngay sikk sàkk ba xam Aliou Harazim loolu laa bëggoon wax cheikh bi kii yow ci sa bopp li ngay jaamu yàlla dëgërul ku la ko jox si Ali Harazim la ko wér de cheikh la jox ku la ko jox si Ali Harazim lañ ko jëlee ak si élèves cheikh yi lañ ko jëlee wér bi ku la ko jox moom ku la sëriñ boobu nekk Saint-Louis dajewul ak cheikh donc fu mu jëlee wér du cheikh bi kii nga naan ba xam da ko jëlee si ay nongam ñu koy tuxal kii nga ne da ngay sikk saak ba xam cheikh mais moom bari na sa lu mu koy cité sa sëriñam boobu bari na lu mu koy cité xëy na yaa du déglu rek mais bari na lu mu koy cité kii nga ne tey yow nga ne jël nga wirdu bi jox nañ la ko tarixa bi jël nga ko moom nga gëm mais tarixa bi kii ngay sikki saak ba xam ni moom est-ce que cheikh moom loolu la dégg loolu la cheikh wax est-ce que nu mu tuxalee noonu la kooku moom moo tuxal tarixa tijaan yëpp ci moom la ñuy dellu tijaanu ñaseen bi tijaanu taaltaal bi tijaanu Tiwaawan beeg tijaanu Medina Gunaas bi ñoom ñëpp kenn mooy seen delluwaay muy Aliou Harazim wax ñoom ñëpp foofu lañ sukkandiku kenn ci ñoom déggul cheikh fu mu waxee fu mu bindee. vraiment. comme yow vraiment yaa ngi contradiction yow li nga jàpp comme jàpp li dëgërul. donc moom nu muy jaamoo yàlla teguwul si ay base yoo xam ne selon moom donc même selon lu mu fi wax teguwul si base yu wóor. te moom dem bi mu dem sax moom kese moo ànd te bokkoon na ci condition yi da nga ci am ndigal sa waajur te moom kese nee na moom moo dem. peut-être am na ndigalam balaa muy dem. parce que luy wane ni tariqa bi ngeen ko tëgg baaxul yéen ci ngeen di dem ci boppam cheikh ci boppam daa contradiction cheikh ci boppam dafa wax ne yonente bi moo ko jox mu demaat fee ne Jibril moo ko jox faut savoir voilà El Hadji Moussa Gueye mu ngi demandé waat de non jël am na benn waay bu naan depuis sànq jëm di bind ay arab di aaral nan la tudd xaaral ma soo ko mënee jël xaw ma lan ma saagakat bi imlaaq Majnun saagakat bi Majnun dafay nekk nekk saagakat la de
te ñoom seen oustaz ak seen taalibe ñëppay saaga moom ñëpp. ñoom koy saaga te moom moo doon ne au début moom du tere nag saagakat yi gërëmul saaga mais léegi day wax ay mais doomu xaj ñoom di saaga. saaga si ñoom ñaan la saaga ñaan la si ñoom de. Aliou Cissé la tudd. ah saaga daa ñaan mel la ne si ñoom boobu genre pas-pas la de. ñaan waaw ñaan la ñaan la. am na benn waay bu nekk Bawol boo xam ne moom saaga lay ñaanee quoi. Cheikh bi moom de mujj naa jàng kitaabu saaga bi booy. ah moom Waldor dafa daw de dafa wàcce wala nu mu fa demee noonu. non peut-être daa am problème. non mais Aliou Cissé gisuma ko fii quoi. non muy nii di bind dëgg sax Serigne Aliou Cissé. daa bind. Big Mo sa waay doo ñu dimbali ci sa bind yi ay man xaw ma lanu cheikh bi laa yooyu sa waay nekkal sëriñu cheikh bi la lay changé si ñun. jaaxal na ma. ah Big Mo bi ngay wax. tere wax lu ji waxoon na fi tere continué bu baax sorol waay. léegi Cheikh Lo ñu lay déglu salaamaaleykum. Cheikh Lo dégg ñu la de. Cerno Samba xayakallah. kii est-ce que yëg na ni ngi si sax. non amul téléphone. borom taalibe docteur bismillah. ah vide waaye ah. waaw da nga koy jéem a. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ah kon mun nga afficher si digg bi c'est bien ba afficher le cadre diine ji kon afficher si moo taal caméra waaw noo def ba afficher fii ah d'accord dama si bouton d'invitation bi invité yi fu ñuy nekk invité yi fu ñuy nekk boo demee foofu noonu di nga gis agrandir non changer kii bokkul de changer comme ni nga def sànq. léegi ñëw naa léegi da ngay arrière parce que sànq maa ngi gis chef bi may envoyé message quoi pour vidéo bu koy jël. ah Samba. Samba ah waaw. loolu nag affaire tarixa de di ngandal ay affaire de kii yooyu noonu. Big Mo ñu ngi lay déglu Big Mo. salaam wa rahmatulah Thierno Samba. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi leen di siyaar ñoom Alpha ñoom. Big Mo téléchargé nga ñu Big Mo téléchargé nga ñu. yow ça va delloo ziar ça va. léegi pourquoi ngeen ne. non dañ ñoo téléchargé Big Mo. pourquoi taalibe docteur la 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 tudd ñu yow ça va. pourtant nag wallahi alazim looloo nekk ci man de. oui mais oui na doon dëgg sax na nga doon taalibe bu ñu gën a ràññee si foofu léegi sax ñun lu si ñëw c'est pourquoi ngay répété taalibe diw la taalibe diw la taalibe diw la yow ça va. salaamaaleykum. faay debi la waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. ah waa Big Mo bisimilah ñëw si sujet bi. yéen man damay ñëw ci seen live yi di wante du ngeen may nangoo jël pourtant man bëri na ay live yoo xam ne gars yi dañ ma ciy invité nag may dugg di kii di waxtaan ak ñoom pourtant même man mii ci waa daaw bi ci laa bokk de kanaa kay léeg-léeg nii moom damay xaw a doy waar rek. waaye li ngeen nekk ànd naa ci gën trop. Big Mo bu ñu fontoo baylo bàyyi jàmm bàyyi jàmm. wala pourquoi ñu war a fontoo léegi baylo. Big Mo arrête. wala léegi baylo léegi pourquoi ngeen bu mu la fontoo léegi. ngi yëg keroog di layal sëñ bi nga naan waaye yow bref ñëwal système bi léegi. non. ñëwal si léegi wax ma thème bi carrément léegi ma comprendre thème bi lan la thème bi laa xamul. salaatul fatiha ngeneel li si cheikh wax te mu nekk ci jawahirul maani ana lay bi si quran si diina yàlla ana lay bi. booy ruube dañ lay wàccee ne Big Mo. bàyyi la loolu moom wax dëgg yàlla man mënu
bi moom dafa amuñu temps pour roube wax dëgg yàlla temps boobu moom amuñu ko. loolu ndaam gisuma ko de man de maa ngi jégalu de message TikTok mu du ko gaaw a gis naam suivant waaw sa micro. Dame Tussi. oui. ñu ngi lay dégg salaamaaleykum. si salaatul faatiha man nag li may wax directement Alpha la engagé quoi pas nag Cissé bi nga xamante ni da ngeen wax ne Cheikh ndax man du ma taalibe Cheikh xaw ma lu mu wax ak lu mu waxul. waaw léegi yow. ñun dañoo teg suñu thème ne thème bi lii la ñuy wax waroo fi ñëw di naan Alpha lay waxal lii wala lii wala laa soo koy wax. d'accord mais bu fekkee thème bi man xam nga nee naa la bu fekkoon thème boo dugal ma xam ko damay ñëw participer ci. mais gannaaw xaw ma ko man li may wax salaatul fatiha lañ la wax tey jii tey Cheikh dafa ne. boo ko man ñëw ma ci salaatul fatiha gannaaw nag man. Yunus kii day saaga de. da nga koy message. astaghfirullah Ismaïla bul ma sosal. yow. peu importe maa yow lan si xool du question damay saaga. attaque personnelle amu fi place. wax personnel amu fi place dañu teg benn thème boo mënee wax ci thème bi nga wax ci thème bi mënoo ko naan li may wax Alpha la dong la du yow xam nga yow maa ngi yow laale woon na kon yow soxla ma la. bàyyi leen ko Dame Tussi bismillah maa ngi nii bismillah. léegi nañ ko bàyyi ak Cheikh bi bismillah yéen ñaar waxal. d'accord soo fi waxee wax boo xam man ñëw yoon dama lay wàcce. waaw bu boobaa ma xam ne defati ngeen seen manin dong Alpha. waaw maa ngi déglu. man li may laaj yow la concerné direct. ndax borom xam-xam nga. bu fekkee man la concerné laaj ma ko PV dégg nga man la concerné ñëpp. PV dama am sa numéro man benn yoon laa la ma sa envoyé message nga bloqué ma. sama TikTok am nga ko envoyé ma ci message. bu fekkee man kese la concerné déglu ma rek bu fekkee non non bu boobaa dana concerné waale tamit ñeneen ñi fi nekk ndax yow borom xam-xam yaa ngi daxawa yaa ngi woote kaay leen ragal yàlla nangam kon li may wax dana leen ñoraale. li ngay wax xam-xamu diina la. lu ñëpp mën a jëriñu. xam nga dafa am lu ma la bëgg a xamal tuuti mooy gis nga li mel ne ñeneen ñi nga xamante ñi ngi leen di attaqué nga xam ne ñoom sos nañ ay tarixa yaa ngi dégg li tax ñu leen di attaqué mooy ay kilifa lañ na xam nee nañ kilifa yi diine lañ yow fi mu ne nii li ñu doon représenté daanaka yow yaa ngi xaw a représenté lu ko xaw a nuru ndax yaa ngi wax ñeen di la diglu fii 499 personnes ñi ngi lay diglu am na ñu gëm say wax am na ñu di ko weddi comme man mii. yaa ngi dégg kon léegi erreur yooyu ñooñu def kon léegi aw ma droit man laaj la tamit yow mii say erreur man. kilifa diina bu def erreur exemple yan kilifa diina ñoo def erreur exemple la ñu wax ni def nañu erreur. waaw ok ñooñu xam nga tey kilifa diina yi fi def erreur faatu bari na nee nga léegi gannaaw yow yaa ngi dund te jàkkaarloog man damaa bëggoon nu waxtaan tuuti rek may ma 2 minutes ñu waxtaan ci sa erreur yow ba pare. sama erreur man. waaw sama erreur nag taxuma fay jóg. rab ko. boobu ràbb feral ko sosal ko yéen ñëpp xam ne yéen boo leen amoon ci man benn mbir tas na bu yàgg boo leen amoon ci man benn mbir te du waxatu ko benn affaire bu ndaw boo leen amoon ci man tas na yàggee ma lépp maa nga gis yàggee ma yónnee ay jigéen yónnee ngeen ma ay jigéen du benn du ñaar du ñett du ñeent ngir mu jëm piège jàllul yónnee ngeen sax sëtu sëriñ bi direct ñoo ne di ma jëm a piège sëtu sëriñ bi direct Mbàkke ñoo di ma jéem a piège doxul mu yónni ay copinam ñoo di ma jéem a piège doxul kon nag seen bopp li ma leen di woo ñëw leen ngeen wuy ci li ma leen di woo xamal la mooy preuve alxuraan ak sunna lii laa leen di woo ngeen may tontoo ay tuuma di ma tontoo ay yónnee ma ay jigéen di ma tontoo ay kii sa waay man du ma ngaaga Géejawaay laa juddoo yaroo Caaroy màggee Pikine boo def foogee ni man non seeni ñàkk fayda yi seeni piège yu sew yi non da ngeen di nax seen bopp man maa ko man Alpha lu mu leen di woo xam nga la mooy preuve sosal lu seen sosal yàlla indi leen ko lay ci alxuraan sunna ci lii la leen Alpha di woo li ngeen tontu Alpha mooy menace mooy ay fen mooy ay tuuma mooy di ko envoyé ay jigéen naan ko piège leen ko wax leen ak moom lii daf leen ko nii c'est seen piège dafa cerewee xam nga jigéen ñëw woo la jékki-jékki envoyé la ay photo yu bon damaa jiw oustaz nag yooyu dafa cerewee yooyu da ngeen xool
piège yoo xamante ne. voilà salaamaaleykum. piège yoo xam ne dafa waaleykum salaam. stratégique. sa caméra bi mi ngi taxaw de taxaw. ok. dafay kal quoi. mbokk yi tapote leen parce que affaire bi dafay kal sànq. si ngeen di def bu gën a ndaw day xam. piège maafe bu amoon de la voix d'or piège maafe bu amoon de man dinañ ma piège maafe. non man gaa wala piège gasal pom piège gasal pom man bu amee gars yi dañ ma jàpp. xam naa maa fay yàq. boo xëyee piège boobu ñu ko joxee moom. ma ko bii ay jigéen la moom sunu marto lañu yor. mais seen yu cerewe yi seen yu cerewe yi cerewe ko day di xool piège yoo xam ne day stratégie te piège yoo xam ne soo ko tegee nit ñi du ko foolee mais piège bu bawol yi mbokk mi ñu lay déglu ak junub salaamaaleykum. ne da ngaa gis mbiru Sofianke bu sophistiqué yaaxi entre nous. fekkee yaa ngi ñuy dégg ubbil sa micro. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa leen dégg Ibn Sall. waaleykum salaam. mbaa doon fi saaga rek ma leen nuyu bu baax. na nga yaru de. Alpha non yow Baylo dëgg yàlla dama yëg kese du ma yëg ndax yaa ngi may sosal. moo faas sa saaga ko xam nga dara fayu saaga wala. moom dama fayanteeg sa saaga daf may cokataan nee naa la nga dolli. illaa man zulim. illaa man zulim la wax illaa man zulim. dama laa tooñ boo ma waxee faasiq tey am naa droit saaga. illaa man zulim moom mooy ma radd sa sëriñ. waaw. mooy tooñ bi. non illaa man zulim nga saaga sama yaay. ak ni nga waxee ala kulli xaal. waaw xam nga baax na yow maanaam bu dagg sant. yow dama jaay ba si kanam. waaw xam nga wax ji ngeen ñu waxoon ci salaatu faatiha ay Cheikh moo ne. incha allah bismillah. moom dafa. kii damaa dégg sànq muy laajte naan ay Cheikh moo ne salaatu fatiha yi mooy wecc yi xaw ma 6000 kaamil am na ñu naan 600000 kaamil ba am na ko yóbbu sax ba ay million kaamil wax jooju da ngeen ko fekk si jawaahirul maani mais dañ ko see das bokku ci boo liiree jinaayatul muntasib bu sukay rek bind ak albayaan wa tabyin fi tariqati tijaniya wax jooju dañ kaa dajji Cheikh waxu ko ndax ñu ko nettali nee na ñoo gis waa Ali Harazim bindee ci loxoom nga xam ne fuñ ko tëjoon def na fa 16 ans wax jooju noonu bokku ci ba pare maqsudul ahmadiya bu fa nekk yëpp bokku ci léegi nag wax ji yéen ñëpp xam ngeen ko mi bëgg di weddi wala amoo leen thème bi ngeen waxtaanee moo waral ngeen teg ngeen indi ko fii nii di dof mais su ngeen bëggee ñu indi fii nii thème mu xam-xam léegi ñu wax li ngeen def nii dafa yomb ñëw taxaw pour bëgg a weddi uniquement ñëw fii di wax yoo xam ne yéen wër na yéen fekkee da ngeen di lire xooma nag ndax ñu si ëpp dañuy dégg benn page daal di wër page bi net ñëw indi page boobu nag mais buñ jaalabee page da xamuñ lu si nekk léegi nag luy xam-xam mooy lan ngeen indi thème boo xam ne lépp dañ siy jariñu ngeen thème boo xam ne si jariñu wax ci mais li bu ngeen bëggee taxawal fii nii li ngeen indi nii lii jëriñut kenn yéen la yaakaar rek ndax yaa alladina amanu alaykum anfusakum la yàlla wax yéen ñu gëm ku nekk na la sa bopp na nga tal sa bopp alaykum anfusakum waaw bu ngeen taxawee naan da ngeen di daaj nangam wax jii nii nga xam ne dañ see def ay non dañ see def ay kii nii yu bëri leeral ko lii leeral nañ ko ba sonn yéen yi fuuta dégg xawma da ngeen dul connecté da ngeen di bàyyi seen doom mosoo leen si leeral dara te dinañ la tontu boo pare incha allah. non yow li laay waxat yow bañ na ko ba nga xam ne bañ na ko ba nga xam ne yow vidéo bu ma si doon leeral sax sa kii sa hashtag laa ci def yow. tëj naa micro. Majnun da ngay déglu quoi xam nga yaa ngi wax gis nga seen yéen yi yàgg ngeen ko wax ay liggéey di wax jëriñu kenn wallahi lu ñuy wax ak jëriñ gaa yaa ngi màbbee ko saa ñu waxee ñu màbbee ko génn ci yéen loolu yéen a ko gën a xam gaa yaa ngi fokk bu baax picc yaa ngi
picc yaa ngay naaw léegi déglu ma wax la déglu ma wax la. am nañu ma be xaar waxuma la loolu yow ñëw nga ci thème bi nee nga yow nee nga xaw ma ñan ak ñan bind nañu toxal ni loolu Cheikh waxu ko n'est-ce pas. ok léegi lii téere bii nekk téere bii ni Jawaahirul Maani bii di toxal ci Alil Xarazi fan la jóge fan la jóge ak Jawahirul Maani original bi ñuy wax ne ñoom ñoo ko gis anamu aussi ak imaginer sos maanaam dañoo sos si Jawahirul Maani bi tout un sous-chapitre ndax sous-chapitre ay page lañ sos depuis bu mu tàmbalee di wax si wat fadlu si fadlu salaatul waaw man dama lay jox référence déglu Cheikh dafa toog déglul yow boo wax la Baylo da ngay déglu Cheikh dafa toog ñu laaj ko ne ko ayuba bu alayka ndax danañ la fenal mu ne waaw ñu ne ida sami'tum anni shay'an fazinu bi mizani shari'a waaw man li may wax mi ga da ngeen xaar ma continuer ba pare da ngeen xaar ma continuer ba pare fayal micro bu ñu tardé fayal micro affaire dafa leer Majnun danga ne Cheikh bind ko danga ne indi nga ñaari borom xam-xam yoo xam ne nee nañ Cheikh bind ko ok question bi léegi sa seen Jawaahirul Maani ñeneen borom xam-xam Tijaan saxal nañ ko. voilà léegi Jawaahirul Maani bii nekk suñu loxo. waaw léegi yow déglu est-ce que ñëpp seen baax ñoo tolloo. ci ni nga waxee Baye Niass mii saxal la nekk ci salaatul faatihi yëpp ne wër na kon dama wax Baye Niass moom dafa juum gisul beneen téere salaatul faatihi bi Umar Fuuti bi nga xam dafa saxal Umar Fuuti ci rimaax bi nga xam dafa saxal salaatul faatihi ngëneel yi ñu ci wax ñun. ak bii nekk Alil Xarazi indi bii ngay weddi nii da nga bëgg a wax comme Omar Fouti moom dafa juum Alaaji Malik bii saxal salaatul faatihi bii ñuy wax ak ñeneen li ci nekk da nga bëgg wax moom tamit dafa juum gisul vrai déglu non bàyyi leen xam nga déglu xam nga wër bi wax ak moom lii moo tax mu métti da lay jéem a jaxase ak àdduna man xam-xam laa la waxuma fi tur bul ma indil ay non waxoo fi xam-xam da nga ne diw weddi na ko ñu ne la diw saxal na ko déedéet waxoo fi xam-xam de da nga ne diw weddi na ko diw kii ne la diw saxal na ko donc waxagoo xam-xam ba xam-xam yu saxal téere yaa xi mooy taxqiq wax dëgg yàlla téere day am chaîne de transmission nga xool ñu xool taxqiq bi no waxoo xam-xam bu dee taxqiq téere la waxagoo ko téere bi est-ce que wér na wax ji est-ce que wér na moom waxagoo ko fi da nga ne rek diw sax weddi na ko ñu ne la diw saxal na ko waaw dafa ndànk Cheikh Baylo affirmation gratuite réponse gratuite comme que moom nee na yow boo waxee moom taxul mu yëg léegi bàyyi ko Cheikh bi xam nga moom dafa ñëw da ngaa ñëw wax ne dafa am borom xam-xam yu weddi ne Cheikh waxul loolu si Jawaahirul Maani way léegi Cheikh bi dalaa indil yow say kilifa yi nga xam ne si tey Sénégal lañ nekk Omar Fouti Alhaji Malick Baye Niass ñooñu nga xam ne si ni tey ñoom dañoo saxal loolu yow léegi ana nan ngay def ak ñooñu yow nga ne yow léegi yow waxoo xam-xam est-ce que déglu dañ lay bàyyi Yunus déglu xam nga yéen ndekete yéen da ngeen di daaj yéen yuroo leen sax téere yi déglu Baye Niass boo liiree téere bu ñu naan Kaashiful Albas 210 expliqué na wax jooju noonu ak kan moo waxoon ne salaatul fatiha day yoolam la wax sax yoolam la ne day tolloog 6000 kaamil beneen bi albayaan wa tabyin bi ma wax noonu Baye Niass moo ko bind ba pare nga ñëw naan Baye Niass saxal na loolu te Baye Niass da ngaa weddi yow xoolal lii c'est grave yow yaa ngi wax yow li ngay wax sa maîtriser woo. sitel wax ji la ay affirmation grande sitel wax ji bismillah yow Majnun yow ñeme nga yàlla de ku garaaw nga de Cheikh bi dafa wax li mu wax man moom laa répété nga ñëw naan gis nga tey bii nga tax nga garaaw yow Cheikh bi dafa non attendez mag yow da ngeen sitel wax ji déjà saaxibi jënaatul man sa sitel wax maa ngi ni téere bi en face sitel wax ji Cheikh bi daa Baye Niass li ngay wax ni daf ko wax cité ko wax na ci lu bari xool lan la dàq ak lan la saxal ban téere nga yor en face ba pare waxal non dama ne Baye Niass dama laa laaj yow ban téere nga yor exactement loolu du question bi de téere Baye Niass bi nga wax yor ma ko cité ko laa wax demal ci page 12 cité non dama ne nga cité ko wala déggoo olof waaw moom laa wax waaw Baye Niass wax jàng ko lii la Baye Niass wax non cité yow xamoo olof cité français la
waaye dama ne xam cité lu may wax 107 xanaa déggoo ko la xanaa man déggoo ko dama laa dama wax. laa jox référence boo demee cité ko. albayaan wa tabiin ci tariqati tijaaniya boo demee di nga fa fekk wax jooju noonu dama ne nga cité wax ji liireel wax boo ji demee ci jàngal wax jinaayaatu muntasibin aani déglu juzu kii safha 17 moom kii daal mokkalu ma wax ji mais mun mokkaloo wax man dama laa jox donc référence say bu la wax neexee jinaayatul muntasib jinaayatul waaw mun naa laa wax référence bi jinaayatul sax mun muntasib naa la kaa luñ fa wax si salaatul si kii gis ala naa aani lu mu jinaayatul muntasib lu mu fa dàq moom mooy attends déglul jinaayatul demal muntasib ci waaw demal ci tomb 2 page 17 il faut ñu déglu jinaayatul muntasib jinaayatul muntasib lu mu fa dàq surtout moom mooy jëmmi wax ni salaatul fatih moom moo gën alquran wax jooju loolu la fa nekk di mën a xase di ko daaj moo tax ma ne la nga cité wax yi citeel nga ne Baye Niass dafa dàq lii ni nga ne lii citeel waxi Baye Niass cité liiral jàngal ñëpp ñu ngi lay déglu tuddal waxi Baye Niass boobu olof leer nañ tuddal ñun say wax ça veut pas xaaral office ma de taal sama vérité caméra wax la fi ma nekk iqra dama lay wax gis nga man ci gis nga ci mbedd laa nekk nii ci mbedd gis nga ñun gisuñu la de ci mbedd laa nekk nii gis nga gisuñu la mais yow dem nga bay jàpp numéro passe kay xanaa war ngaa jàpp affaire yi lu ko wax nga jaar si wala nga jaar si maanaa bi waaw dama laa wax rek gis nga ci mbedd laa nekk nii léegi mënu ma toog di la taril mais non est-ce que dégg nga ma booy liir du la arrangé rek ngay xool jéem kaa jàpp beneen bi non man bàyyi la yoo xam ne waxoo xam-xam ba pare da ngaa ñëw pour wéet yow dañ lay waxal boo paree da ngay bàyyi di wax waxi bàyyi la wax xam-xam bàyyi la fu mu toll ni mu ngi lay laaj xam-xam nangoo tontu léegi man noonu dama ne la nga wax ñu Baye Niass lu mu wax nangoo ko wax ay mën ma wax la ba jox la référence yow kay yaay dem gëstu newu fa waaw waxal sa mbokk ji dëgg sa mbokk bi wax ko dëgg ku la jox référence kay da ngay dem gëstu man noonu li nga wax amu fa Baye Niass alors fii nii attends déedéet joxe référence fi ça vaut pas dans ku la un jox débat référence doo dem public gëstu référence joxe attends déglu joxe dans le débat public joxe référence dem leen liir téere sàngam loolu noonu ça vaut pas argument mooy diw nee na si kiiwam sàngam lii la wax jox naa mbokk bi yow da ngaa dof non waxuma leen lii lay ci loolu mooy argument argument mooy diw nee na lii la wax te li mu wax ni mu ngi si téere sàngam waxuñu la nga ne demal ngeen liir si téere sàngam loolu de argument mooy diw nee na nga cité lu mu wax nga ne jinaayatul muntasib boobu noonu liir naa ko fu muy wax su muy mën a foofu na lu mu fa gën a débattre moom surtout moom mooy waxi gën a la salaatul fatih non yow bul fa lu mu fa gën a débattre de yow yaa ngi kii bi ngay loolu la fa débattre gis ma liiral nee na jawaahirul maani lu mu wax xam nga cheikh bi waxi Baye Niass la wax da ko saxal yow nga ne waxi Baye Niass sax dafa weddi loolu si tel waxi Baye Niass man nee naa la yoruma fii téere bi. waaw léegi kon amoo argument. Kaashiful Albaas. bi ko wax yi xamoo sa wax yi nu mu tëree si olof. Cheikh bi li ngay wax yow duñ la si olof sax xamoo nu mu tëree. bañ a kaas. baawa jàng ko. bañ a kaas waa déglu rek si olof nee na léegi. déglu waaw man kay boo tawee ma wax la ko ci olof. te boo fi sosee dinañ la vaar. sos lan man kenn du ma vaar. Majnun baylo kii waa ji dafay guddal ay wax Majnun. gars yi mu ngi c'est juste boo leen toppee rek di nga gis ni lu ñu wax tegul si dara. yow baylo dalaa wax na la nga cité wax ji mooy nga wax tudd wax ji noppil sànq bala yaa ngi wax da ngay noppi ñu wax noppil citel wax ji moom mooy tuddal wax ji fan la nekk nga wax ji tey Baye Niass nan la indee wax ji nan la weddee loolu léegi yow ñun nga waxee ne la Cheikh Ahmad Tidiane déglul da ngay déglu waaw déglul rek déglul ba ma wax sànq ba ngay wax ba léegi man damaa déglu damaa noppi rek Cheikh Ahmad Tidiane si Jawaahirul Maani ci bindu Ali Harazi moom mu ne boo jàngee benn peru salaatul fatiha dafay tolloo ak nga jàng alxuraan 6000 fois loolu ñun boo ñu ko laajee bayloo mën na laa génnal téere man mën naa laa génnal téere sekk mën na laa génnal téere wax la fi wax ji nekk wax la ko ci arab yow ñu lay laaj preuve nga naan seen bedd laa nekk ak xoolal caméra beeg xoolal lii ak affaire yooyu noonu ñun soxlawuñu loolu wax jii nii tey yéen seeni borom xam-xam ñu bari dañ koo dëggal waaw
léegi dëggal yooyu ñu ko dëggal tey jii tey moom mooy ne fan lañ koy fekk si téere bi nga xam ne si yéen tijaani fa ngeen ni dellu waaw léegi yow boo waxee ne seen borom xam-xam yow dañ baax na waaw léegi déglul soo waxee ne seen borom xam-xam dañ ko dàq da ngay mun naa laa fa ko dàqee waaw kay waaye dàq boobu ñu ko dàq tey teewul na yéen waaw baax na ñu bari si yéen da ngeen am pas-pas boobu seen gàmm kat yi ñuy wax loolu mu ngi ci téere bi ba tey wax ji mu ngi ci téere bi dindi wuñ ko mais Cheikh Ahmad Tidiane waxul ne rek benn peru salaatul faatihi boo ko jàngee dafay wecci alquran 6000 fois waxul loolu kese de dafa ne tamit te Tidiane bi boo demee si marché bi librairie Tidiane bi Sénégal dem si marché bi jënd Jawahirul Maani di nga fa fekk wax ji bayloo xam nga wax ji waaw léegi Tidiane seen librairie Tidiane seen librairie nongo Tidiane bi bu demee si libraire ba jënd Jawahirul Maani dina fa fekk wax ji. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah xam nga yéen ñi xaw a njurog caaxaan bref. defal ndànk moom dafa ñëw xam nga Habib def contradiction la moom daa ñëw waaw ñu ngi lay dégg moom dafa ñëw di wax ne wax ji tey seen borom xam dañ koo weddi moo ne Thiam mii sànq tey Thiam mii di toppandoo Moustapha Guèye mii ba mu ñëwee sànq dafa wax ne Cheikh wax ji moo ko wax waaye tey boo leen bëggee man dama fu may dem ak yéen mooy dañuy ñëw bul ma sosal de déggoo ma wax loolu de. loo wax yow. wax loolu sànq. déggoo ma wax ne Cheikh Tidiane moo wax nangam. boo dem si téere bi. mbooleem li ngeen di wax am benn wax boo xam ne sax wér na. moo wax jooju dellu indi leen sama wax ji nii sax ñi wax naa salaat faatiha nangam lii borom widul juyub moo ko wax. léegi Yunus waa ji ma junum sama question dafa leer ba léegi tontu woo ko. dama la wax bismillah déglu ma dama ñëw nga ne borom xam-xam yi Tijaan yi dañoo weddi wax bi nga xam ni nee na Cheikh waxul ni benn param day weccoog nangam ak nangam da koo weddi ko weddi ok Baye Niass ci Kaashiful Ilbaas dafa sax salaatul faatiha Kaashiful Ilbaas bi ngay wax Umar salaat faatiha moom wér na am na salaat faatiha wér na am na déglu ma Baye Niass ndax ci borom xam-xamu Tijaan la bokk waa wala déet ñaareel mooy Umar Fuuti ci rimaax dafa saxal ngëneelu salaatul faatiha li ngay wax nii moom contraire la wax moom weddi lu yoon dafa saxal léegi déglu ma te Umar Fuuti bokkul ci borom Tijaan yi donc waaw léegi dèjà dama laaj man dama lay laaj yow Alpha Ba boobu benn question la man fu ko bàyyi wax. déglu ma waaw non benn question yi boo kii pare da nga may ma tontu ba pare sa waay El Hadji est-ce que mën nga déglu fay sa micro bañ pare kii waaw kay baax na léegi li ma laaj dafa yomb mais man dama lay delloo waa laaj buntu xam-xam dafa tëj wala buntu lan Alpha buntu xam-xam dafa tëj wala ndax buntu xam-xam dafa tëj ah ndax buntu xam-xam dafa tëj waaw yow dama laa laaj buntu xam-xam dafa tëj wala non tëjul yow laa laaj kay buntu xam-xam tëjul waaw kay kon man bu ma la citalee ay wax bul ma ñëw borom xam-xam be nee na nangam man dama laa wax ne la di su kay rek moo bind gëm nga ni Umar Fuuti mun na bañ am xam-xam ci yoonu mun na see wax juum non déedéet encore c'est dangereux de parler avec des wahhabites yaa ngi may sosal non dañ laa laaj nga naan da nga sosal xanaa dégg wolof dañ laa laaj yow da nga ñëw ne wax jooju wala ma dugal ay est-ce que Omar Fouti Tall mën na wax loo xam ne njuumte la si tarixa bi yow bu fekkee loolu question la fekkee ne nga bu Omar Fouti ñëw xaaral wax déglu ma yeneen ci dama la laaj xaaral Omar Fouti daa ñëw saxal la ñuy wax ci téeram bii di rimaax yow nga ñu ne la ñuy wax la Omar Fouti saxal la ñuy wax loolu dafa am ay tijaani ko weddi madal nooy dafa wax Omar Fouti bii saxal ko comme da ngaa weddi Omar Fouti lu mu wax ko waaw dama la lii c'est simple waaw kay léegi ma laaj la yow Alpha Ba yenent bi lu tax yàlla waxoon ko ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah parce que daa waxoon dara fàtte wax incha allah fàtte wax incha allah kon jumte la yenent bi day juum kay yàlla di ko corriger waaw kay kon jumte képp kuñ bind kullu maxluqin yuxti yenent bi sax wax na kullukum xataan wa xayru xataan at-tawaabin koy jum waaye ku gën suñu jum mooy koy tuub
comme Omar Fouti juum na dèjà waa déglu dam beneen bi xam-xam xaara déglu xam-xam waa yonent bi wax na ci xadis ne borom ijtihaad bu jubalee xaaral balaa ngay dem pareeguma si tontu bi de pareeguma si tontu bi de pareeguma si tontu bi moom nangu ne yonent bi day juum te nangul Omar Fouti moom nangu ne yonent bi day juum de waaye nangu ne Omar Fouti day juum. yow yaa ñeme yàlla fekk waxuma la loolu ñeme ko tudd de xoolal li may waxaat yonent bi tudd na ko mais non non mais tudd nga yonent bi te tuddoole. comme foofu Omar Fouti dafa juum foofu. waaw yow ndaanaan yow xamoo ni nga mënee sos de man dama kaa jox exemple pour won ko ñëppay juum comme que yonent bi mu fàttee wax incha allah kon ñëppay juum yow laaj nga ma loolu laa joxe exemple ma ne la ndax exemple bu gën a mat mooy nga jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi lu mu def Qur'an fekk bul ma sosal c'est grave ah waa xaaral yonent bi lu mu def Qur'an wàcc corrigé ko loolu dañ koy jàppee njuumte lu mu def nag te Qur'an corrigé ko loolu kenn du ko jàppee njuumte léegi dama ne na léegi comme effectivement nga posé question bi ci yonent bi ma indil la yow da nga d'accord yonent bi juum na moo tax nga indil ma sax njuumte yonent bi nga ma indil comme d'accord nga ne ko Omar Fouti comme dafa juum ci waxam dama ne non waxuma ne dafa juum dama ne ñoom ñëppay juum fii koo gis day juum koo gis day juum bul ma wax ay dafa juum ko nangam Omar Fouti day juum wala koo gis day juum Omar Fouti day juum fii sa micro fii reetaan xaju fi ay micro yooyu waa léegi question ñëppay juum laa wax ñëppay juum question bi dafa simple Omar Fouti day juum waa wala déet ñëppay juum Alpha man doon wax loolu ma bëgg ta wax man du ma dof je suis pas fou hein day juum waa wala déet ñëppay juum subhanallah xoolal ba mu indi njuumte dafa dem indi aaya indi njuumte yonente bi mais xoolal nanguwul wax ni tudd ko nag tudd ko te nanguwul wax ni Omar Fouti day juum subhanallah suuf lii mooy suufi ñëpp juum kay mooy Omar Fouti daal day juum respecté sax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xala billaay rectifié wu na wax na ko Omar Fouti day juum wax nga ko Imla wax répété ko yow ba nga indi njuumte da nga non déglul de yow indi woo njuumte kenn non dama laa expliqué nga ne yonente bi déglu waaw xam nga ñun ci yéen te nangu woo wax Omar Fouti juum na ankay waxuma loolu de na ankay Omar Fouti moom day juum si Omar Fouti daal day juum léegi del na ginnaaw merci loolu lay koy soxloon ci yow li nga waroon njëkkee non c'est que non du loolu de non du loolu de déglu yéen a ngi dégg wax de déglu yéen a ngi non déglu ma ci doon déglu ba pare ginnaaw ba nga xamee ne ñëpp Omar Fouti day juum comme ça c'est jàppali Cheikh dafa juum mu fin Cheikh lu mu juumee foofu nee naa loolu wax Cheikh nga bëgg maa Cheikh day juum Cheikh day ñëppay juum laa la wax loolu kay dafa leer attends nga ne Cheikh day juum mbokk bi loolu lan la juum si lan la juum Cheikh day juum moom si wax bu wax dafa ne si salaat Fatiha bi nee naa la loolu waxu ko non attends non pas loolu de manière générale Cheikh est-ce que day juum Imla Majnun Cheikh day juum yow bay la ku taxaw waaw man damaa ciblé jël sama sniper ciblé ba pare vérifier cible bi waxuma ba xam nit yi ñëpp dañuy juum ou pas dama ne Cheikh Ahmed Tidiane pourtant yéen nag yéen kaay xaara yéen a ngi daw xaara dama instant cible bi dafa vérifier Cheikh est-ce que day juum non way yéen xaara déglu tontu mais jullit bu leen kii jël dañ lay tontu mbir yoo xam ne c'est terre à terre si jullit jullit bu ñu ko laajee est-ce que diw day juum réponse bi day automatique est-ce que Cheikh day juum déglu non waxuma loolu de yow bàyyil foofu ñëppay juum laa la wax loolu dafa leer bu ma laajaat keneen dama la laaj est-ce que Cheikh day juum est-ce que Cheikh day juum dama bëgg man dama bëgg juste moom précisément moom est-ce que Cheikh day juum kullukum xattaa'un wa xayrul xattaa'in at-tawwaabiin. Tu vois, ils ont du mal à dire suñu Cheikh juum na. Au contraire xattaa'un wa xayrul xattaa'in at-tawwaabiin. Au contraire lan la ñuy wax ñoom Tidiane. ñëppay juum mais si. Cheikh nee na samay wax peese leen ko si Alxuraan sunna lu dëppoo Alxuraan sunna ngeen jël. lu dëppoo xam du sama wax. sànni leen ko fële. fii Majnun bi ma lay dénk ba Majnun bi nga wax kullukum xattaa'un wa xayru xattaa'un jubul de wa xayru xattaa'iina kay la xaara wa xayru xattaa'un moom daa dëng di ban laaj ngay làkk ni waaw koy waaw may ma rek may ma ba kii wax ba pare aca FCP bismillah bay la
nga ne ma wax la lan man kay tontu naa la question laaj naa la question nangoo tontu nga naan ma bismillah bay la muy bismillah yow tontul si lu ma la laaj. muy waaw léegi yow. léegi salaatul fatiha bi nga doon laaj. salaatul fatiha dañ la laaj ngeen lii si ñëw. man noonu bu ñu taajal man noonu yow leer nga yow nee nga loolu Cheikh waxu ko gëmoo ni Cheikh. waaw lu tax du ngeen dégg lu tax du ngeen dégg. waa xaaral yow moom da nga Aliou Kharazim nga njëkk a gàkkal ni moo ko wax yow sa wax leer comme yow amul looy argumenté parce que da nga ne wax ji Cheikh waxu ko comme jeex na comme yow mën nañ la jégal quoi. waaw Cheikh waxu ko. xaaral Cheikh waxu ko de prouvé woo fi dara de. Jawaahirul Maani bëri na lu. defal ndànk Majnun balaa ngay dem fi mu laax Majnun déglul yow Cheikh bu fekkee ne dafa wax ne benn per salaatul fatiha boo ko jàngee dafay wecc 6000 fois dafay tolloog 6000 fois wu kaaminu alquran Cheikh waxul loolu kase kon yow bu fekkee ne da ngaa wax ne dafa am Baye Niass dafa ñëw weddi loolu Baye Niass waroon naa weddi téere bi yëpp kon parce que téere bi lu si nekk dafa bari Cheikh tey si benn sëriñ Sahih Bukhari lépp waxuma la Sahih Bukhari Sahih Bukhari li ci wérul dañ koy sànni fële mais Cheikh lu mu xam ne si wérul laa la wax. dama la laaj. Sahih Muslim lépp la. kutubu sitta yëpp mën nga cee génne ay xadiis. dañ cee xam bu wérul noonu la téere yëpp nag noonu lañ ci mën a boole lu ci bokk. non déglu da ngay nekk nit ki Yunus. Sahih Bukhari Majnun Sahih Bukhari dañ cee mën a génne xadiis wérul. te Omar Foutiou Tall si téeram bi nii Rimaax maa ngi ni jàkkaarloo téere bi indi na wax ji foofu carrément daf ko wérat 6000 yi Quran bi comme Cheikh lu mu ko wax daf ko wérat voilà donc ñëw ne diw wedd na ko ñu ne la diw wéral na ko léegi boo bëggee nag ñu ñëw nag si ilmul tahqiq téere boobaa kay la ñuy door a dugg si xam-xam ne est-ce que téere maanaam naka la ñuy tahqiqee téere naka la ñuy wëralee téere tey boo ñëwee ne téere bii ni wérut boo ñëwee ne par exemple xadis bi wérut da nga naan xadis bi wérut parce que diw nekk na si chaîne de transmission bi te diw dafa faible diw thiqawul diw fenkat la woon diw lii da doon juum et cetera ñëw rek téere bi wérut téere dafa am chaîne de transmission ñëw rek ne téere bi wérut diw wax na ko xalaas loolu du xam-xam. tey boo tuddee tey ci Ashari yi exemple nga ne Razi téere buñ koy toxal ci moom xaaral dama gis ko laaj ci question bu am solo déglu ma Majnun amul benn question am solo laay laaj amoo question lay laaj question ngay tontu yow amoo question booy su di tontu Majnun boo nee tey téere sàngam yorul da ngay xool ña bokk ci yoon ba lan la ñu wax yow kenn du la déglu yow tey Rimaax bu Umar Fouti Gharb Ifriqiya Afrique de l'Ouest bi ñëpp tijaan nekk Afrique de l'Ouest yëpp dañ ciy dellu ba ci tijaan yi nekk ci naar yi Maroc mislul mudawwanati fil mazhab Maroc Mauritanie tijaan nekk Mauritanie tijaan nekk Mali yu nekk Burkina yu nekk Sénégal ñëpp dañ ciy dellu téere la ci téere ci tijaan yi bu ñuy dellu ak Rimaax kooku moo la gën a xam Cheikh moo la gën a xam dundu Cheikh kooku moo sax ma laaj la Umar Fouti moo saxal la Cheikh wax ci téeram boobu moo ko sax wax bu mu ne mudawwana nu mu mel si imam Malik si madhab Malik Rimaax noonu la mel si lan si yoon bi te loolu Ahmed Shukayrij moo ko Ahmed Shukayrij nee na ni waaw Ahmed si jinaayatul muntasibul aani boobu ngay tudd Ahmed Shukayrij si boppam daf la naan Rimaax mu ngi mel ni mudawwana si madhab Imam Malik donc c'est du top Rimaax si yoon bi donc liir nga jinaaya pas tout bay la liir nga jinaayatul muntasib pas tout waaw kay léegi man dama laa jox référence bi ngay wax liir naa ko dama laa jox ne la boo demee li ngay wax nekk fa moo tax ma ne la cité wax ji te loolu defal naa ko dane Cheikh Tidiane waxul sax ni salaatul fatiha moo gën wala xarfan gën la wax justement voilà moo gën benn xaraf sax donc tu confirmes ce que j'ai dit affaire ngëneel bi lay dàq
ndax ñoom tijaan dañ la naan waa léegi taadilu la wax waaw waxul ay moo gën donc voilà là tu confirmes ce que j'ai dit ne waaw loolu Ahmad ajiran la nag Sukayri ajiran la ajiran dafa nang waaw Ahmad bu nekkee Sukayri taadil donc ñëwul si 600 000 Qur'an yi si 6 000 Qur'an yi naan la lii nii wérul fii dañ ko koo sosal extra dafa ne moom ni Cheikh waxul ni moo gën Alquran loolu la lay wax donc moo tax ma ne la nga bëgg a si ma bëggoon nga cité ndax liir naa ko moo tax ma bëggoon nga cité wax yi defal naa les problèmes bi mooy ñun waxuñu yooyu ñun problème ñu waxuñu yooyu ñun dañ la tegal jawahirul maani lu si nekk yow nga ne jawahirul maani lu si nekk Ahmad Sukayri daf koo dàkk Ahmad Sukayri ñëwul ne la partie boobu yow problème ñaati daal mooy sa problème Ahmad Sukayri dafa dàq ni loolu maanaam jawahirul maani Cheikh waxul déglul Ahmad Sukayri ñëw dafa dàq ni Cheikh wax ni jawahirul maani moo gën fii plutôt salaat fati moo gën alquran loolu la lay dàq ñëwul si lu nga xamante bal sax daf la naan loolu noonu nekk na si yenn téere yi et cetera ba tey citewul sax jawahirul maani si partie bi ngay wax citewul jawahirul maani ñëwul di wax si jawahirul maani si maanaam citewul maanaam lu nekk si jawahirul maani xam nga cheikh bi donc yaa ngi lëntal Ahmad Sukayri bi ñëwoon cité lu nekk jawahirul maani mu ne partie bi si jawahirul maani wérut déglul laa damay lëntal déglul bokk bi bàyyi li ngay def yaa ngi dàgg sant bàyyi li ngay def référence bi ngay def dama ko lire en fait voilà yaa ngi ajib en fait lu muy wax si en fait lu mu wax si Ahmad Sukayri ci téeram boobu moo wérut wàccee leen amuñu benn njëriñ man dafa wax benn waxam ñu indi ko ne ko Omar Fouti moo ko Omar Fouti kan moo gën a fort ci tarixa bi cheikh bi man dama leen ne même ku mu cité dàqul loolu en fait même ku mu cité dàqul loolu Ahmad Sukayri dàq ñëwul cité lu nekk si jawahirul maani mu ne partie bi si jawahirul maani wérut parce que lii ak lii déedéet Ahmad Sukayri daf la ne rek ñi nga xam ne dañuy wax ni cheikh dafa ne salaatu faatiha moo gën alquran ne la cheikh waxul loolu waaw ñoom dañ naan waxul moo gën dañ naan day toll waxul voilà ñoom dañ naan taadilu loolu la ñuy wax loolu dafa garaaw loolu la gën a garaaw sax day toll ak voilà donc moom daf loolu moo ñëw si jawahirul maani léegi voilà moo tax sax fiyanke yi seen kii moom nga dëgg kii wuñu honnête wuñu moo tax ma ne ko cité lu borom xam-xam nangu koo cité xam nga wax ji dafa tëju woon bayloo moom mooy ne moom dafay ñëw di wax ne tey Cheikh waaleykum salaam li mu wax noonu tey ji ne da am benn borom xam-xam bu ko dàq ne Cheikh waxul loolu noonu mais Cheikh waxul loolu kase waxul ne si boo ko jàngee benn yoon dafay wecc 6000 fois kaamil alxuraan kase day déedéet dafa am yeneen yu ñu ci teg yeneen yooyu noonu tey est ce que ñoom dàq nañ ko dañ ci sàkk malaak téeméeri malaak waaw yooyu li mu wax moo bari jaamu yàlla junni at voilà ñëwul di Ahmad Sukayri ñëwul di cité mu ne parti bi yëpp wérut waxul loolu li ñu dàq moo bari voilà dañuy ñëw di leen man ndax moom méthode am lii la loo ko citeel si jawahirul maani mu ne loo ko citeel si jawahirul maani mu ne li wérut da du ko teg fenn si loo xamante ne xam-xam la dala naan demal si téere sàngam boo demee si téere sàngam lu fa nekk ak moom lu muy wax bokkut